كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى وعلى الآل والأصحاب. mbokk yu tedd yi tey damu bëggoon ñu ànd ci nafar gi ñuy nafar alquranul karim ñu ngi toujours ci suratul baqara ñu ànd xool diggante aaya téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ba aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar incha allahu taala. loolu yi tamit dinañu ko def ñetti xaaj bu njëkk bi dafay nekk téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñett ba téeméer ak juróom fukk. foofu borom bi subhaanahu wa taala daf ciy wax ni nga xam ne noonu la ñu war a jubloowee kaaba ga bu julli jotee mu ciy jàngale yi tamit ana illa bi nga xam ne moom moo waral mu joxe commandement boobu le maanaam mu joxe ndigal loolu le. ñaareelu xaaj bi téeméer ak ñeent fukk ak benn lay doon. boobu nag dafay wax ci li nga xam ne moom mooy warugaru yonent, moom mooy li war yonent yi, waaye ku tedd ki sallallahu alayhi wa ala alihi wal ashaab lay joxe ci misaal lan mooy taxawaayu yonent. te bu ñu ko jàngee it dinañu xam ni ñi nga xam ne ñoom ñooy doon yonent yi di boroom xam-xam yi ak kilifa diine yi, kon loolu moom moo war a doon seeni taxawaay. xaaj bi nga xam ne moom moo ci mujj ñetteel bi dinañu jàng aaya téeméer ak juróom fukk ak ñaar ba aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar. foofu nag yàlla mi ngi ñu fay wan nattu yi nga xamante ni dina wàcc ci doomu aadama, xeeti nattu yi nga xamante ni nit war na ko séentu ci dundam. xeetu nattu yooyu la bu dikkee lan moo ci war a doon moom attitude am, ban taxawaay la ci war a am, ak muñ gi nga xamante ni moom lañ koy xaare ak muñ googale lan lay jur gannaaw ba nga xamante ni nit ki def na ko ba pare. kon ñu bokk déglu xaaj bu njëkk bi nga xam ne moom mooy téeméer ak ñeent fukk ak juróom-ñeent ba téeméer ak juróom fukk. ñu déglu Xaamidu mu jàngal ñu. ولكل وجهة هو موليها فاستبقوا الخيرات أينما تكونوا يأت بكم الله جميعا إن الله على كل شيء قدير. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وإنه للحق من ربك وما الله بغافل عما تعملون. ومن حيث خرجت فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيث ما كنتم فولوا وجوهكم شطره لئلا يكون للناس عليكم حجة إلا الذين ظلموا منهم فلا تخشوهم واخشوني ولأتم نعمتي عليكم ولعلكم تهتدون. foofu borom bi subhaanahu wa taala ni leen ko waxee woon sànq mi ngi wax ndigal li nga xam ne joxe na ko ngir ñuy jublu ca kaaba ga bu nuy julli. wax nañu ni ñi nga xam ne boroomi yeneeni diine lañu am, ku ci nekk am nga foo xam ne fa ngay jublu. wali kulli wijhatun huwa muwalliha. ku nekk am nga foo xamante ni rek fa ngay jublu di fa yaakaar borom bi subhaanahu wa taala. fastabiqul xayraat aynama takunu ya'ti bikumullahu jami'an. dafa am solo lool wax bi nga xam ne borom bi wax na ko. jublu gi nga xam ne fa lu ñuy jublu di fa làmb borom bi, loolu lu am solo la, ku nekk ak fa nga koy seete. mais dafa mel ni daf ñuy wax ni loolu li muy am solo am na lu ko ëpp solo, moom mooy fastabiqul xayraat. ndax lan? ndax jubal gi ngay jubal sa kanam mu féete penku wala mu féete sow wala ak fu mu mënti féete, loolu tekkiwul ni jubal nga sa xol jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala, tekkiwul ni jubal nga sa xel jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. te li am solo nag mooy jubal gi ngay jubal sa xol ak sa xel jëmale ko ci borom bi subhaanahu wa taala. ndaxte xibla ya ngay wute yépp yàlla nga fay wut, mais bu fekkee kanam gi rek mooy féete ca xibla yeen yaa ngi fay wut yàlla,
te xol bi ak xel mi féetewul ci borom bi subhaanahu wa taala dafay daal di am woroo goo xam ne dafay nekk ci diggante bi. léegi nu nuy xamee ni am na jublu goo xam ne xel yi ak xol yi jublu nañ ko ci borom bi subhaanahu wa taala moom mooy góorgóorlu gi nga xam ne nit ki mi ngi koy góorgóorlu ba jëf yi baax yi nga xam ne moom la ñu ràññee ni ñii ñoom ñooy jëf yu baax yi moom mu góorgóorlu ba bokk ca ña cay jiitu bokk ca ña ca gën a góorgóorlu. loolu mooy fastabiqul xayraat te boo xoolee ni ko alquran waxee dafa nekk fi'lu amr maanaam dafa nekk ndigal kon nag na ngeen njëkkantee def jëf yi nga xamante ni jëf yi jariñ la na ngeen njëkkantee def jëf yi nga xamante ni jëf yi amal doomu aadama yi njëriñ la ba pare di sellal seen jëf. lu tax su fekkente ni jëf ji da nga koy jëf di ko wane wala nga ciy tricher wala nga bëgg ñu xàmmee la ci bu boobaa dafa nekk loo xamante ni day mel ni borom bi taxul mais yooyu ñu tudd moom moo tax nga di ko def mais da nga koy def nag xaalisatan li wajhillahi taala nga def ko avec désintéressement nga def ko fekk sàkkuwuloo ci dara lu dul yàlla mi nga xamante ni moom moo tax ngay jëf. sunu sëriñ bu tedd ba Cheikh El Hadj Abdoul Aziz Dabakh radiyallahu taala anhu wa nafaana bi barakatihi daana faral di ñu ko jàngal ci ay waxam buy wax wala muy def ba yàgg mu ne yal na yàlla rekk tax yal na yàlla rekk tax yàlla bu leneen tax lu dul yàlla. loolu jàngal la bu mu nuy jàngal ni lépp lu nuy def rek te yàlla taxul dafay mel ni kon perte nañ ko. kon mu mel ni li nga xamante ni moom moo am solo moom mooy jublu ga ñuy jubale suñu kanam fii ak faa la ci ëpp solo mooy xol bi moom na am fenn rek fu mu jublu mooy ci allahu azza wa jal ci allahu subhanahu wa taala ndaxte loolu moom mooy la bonne cause mooy li nga xam ne moo tax moo jara def loolu yi tamit moom mooy li nga xamante ni mooy li ñuy sàkku te foofu la ñuy mujj. te bu fekkee dañ koo def te leneen tax suñu borom dafa mel ni mu ñuy artu di ñu wax aynama takunu ya'ti bikum allahu jami'an inna allaha ala kulli shay'in qadir. leeralal nañ ñu cislaay yi nga xamante ni fi la ñu war a teg jëf yi leeralal nañu cohérence bi nga xam ni maanaam dëppoo gi nga xam ne war nañ koo dëppale jubluwaayu kanam gi ak jubluwaayu xol bi ak xel yi. bu ñu ko leeralee ba pare borom bi subhaanahu wa taala daf ñuy daal di wan ni lépp lu ñu def fépp fu ñu mënti nekk di ko fa def yi tamit li tax ñi di ko def budul moom xam na ko te bu ëllëgee dinañu dajale ci kanamam te bu ñu dajalee ci kanam ñun xam nañu ku nekk bés boobee bu lay jotee dina am yuy seede yu bokkul ak yi sax yow ci sa bopp. ginnaaw loolu nag borom bi subhaanahu wa taala daal di wax wa min xaytu xarajta fa walli wajhaka chatra al masjid al haram daal di joxe nag ndigal ni foo mënti féete foo mënti nekk boo génnee foo mënti jëm bu julli jotee na nga wëlbatiku nga jublu ca néegu yàlla boobu la nga xam ne moom mooy al kaaba al masjidul haram nga xam ne moom mooy le temple sacré d'Allah moom mooy këru yàlla gi nga xam ne moom moo ko sange moom moo ko ormal muy kaaba ga. loolu yi tamit dëgg la goo xamante ni ci borom bi la jógee du loo xam ne yonent bi moo ko fent du loo xamante ni bëgg-bëggu yonent bi rek la wa innahu lal haqqu min rabbik dëgg la goo xamante ni ci sa borom la jóge képp koo xam ne nag yaa ngi ciy sikki sàkk wala nga am leneen noo koy gisee wala leneen loo koy xoolee ak lu mu mënti mel ak noo ko mënti waxee ak noo ko mënti wanee xamal ni yàlla xam na ko te yàlla li ngeen di def lu ko ñor la dana ko noté te bu ëllëgee dana nu ko fay. borom bi subhaanahu wa taala encore di insister pour que ñuy jublu ca kaaba ga bu julli jotee. loolu yi tamit dafa am benn illa boo xamante ni am na ci parce que bu ngeen fàttalikoo yii weesu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf doon julli di jublu baytul maqdis yahud yi di ko xaw a mokkee di ko xaw a reetaan di ko kokkali naan waaw moom de mi ngi noonu seen yonent boobu de nee na ñun nekkuñu ci diine nee na ñun dañoo wor diine Muusa waaye moom buy julli ñun suñu dëkk lay jublu buy julli muy baytil maqdis muy Jérusalem suñu borom nag daal di koy jox ndigalu désormais ne jublu ca Kaaba ga bu julli jotee. loolu yi tamit dafa am loo xamante ni daf koy faj
li allaa yakuna linnaasi alaykum xujja, parce que ñi nga xamante ni seeni pas-pas dafa déng-déng, ñi nga xam ne dañuy sikki sàkka, ñi nga xam ne dañoo yomb yóbbaale, ñi nga xamante ni dañoo yomba influencé, ak ñi nga xamante ni dañoo am ñoo xam ne buñ leen mokkee tuuti rek seen doole morale daal di wàññeeku, ñooñu ñëpp wax bi nga xam ne borom bi wax na ko désormais da ngeen di jublu ca Kaaba ga, yàlla mu ne li allaa yakuna linnaasi alaykum xujja, léegi lay amatul, kenn nekkatu fi di lay mu jëm nii wala mu jëm ne. lu tax? bu yàlla ne wa innahu lal haqqu min rabbik, cette vérité là, dëgg gii ma la wax léegi, ndigal bii ma la jox léegi, dëgg la gu jóge sa borom, dëggu yàlla dégg moo ciy tegu, dégg gi topp moom moo ciy tegu. wa innahu lal haqqu min rabbik, y a plus d'argument à donner. jaratul nekk fi di wut aw lay, jaratul nekk fi di expliquer lii wala lale. wa innahu lal haqqu min rabbik, dëgg gi jóge na ci sa borom, dëgg dégg topp. am na ñoo xam ne nag xëy na ba nga ni dinañu nekk ñu sous influence, ñooñu nga xam ne dañoo yomba yóbbaale, ñoo xamante ni dañuy déglu ñeneen ñi, ñoo xamante ni dañoo xaw a ragal ku leen sikk. yàlla mu ne jarul ragal, fala taxshawhum waxshawni, bu leen ragal ñooñu, bu leen ragal kàddu yi, bu leen ragal sikk yi ñu leen di sikk, bu leen ragal tuutal yi ñu leen di tuutal. yéen li ngeen war a ragal moom mooy ngeen ragal sama diggante ak yéen dog, ngeen ragal buum gi nga xam ne moo ñu jokkale man ak yéen, buum googule dog. te buum googule lenn rek moom moo koy dog, moom mooy ngeen bàyyi xel ñeneen ñi te ban maa bàyyi xel. donc fala taxshawhum, bu leen déglu, bu leen ragal, waxshawni, bàyyi leen ma xel, waxshawni, ragal leen sama buum gi ma jokkale sama diggante ak yéen nekk buum goo xam ne dagg ngeen ko. loolu bu ngeen ko defee, bu fekkente ni bàyyi ngeen leen, dégluwu leen ragalu leen li ñun di wax, faalewu leen, su fekkee man ngeen bàyyi xel ragal sama digganteeg yéen dagg, su fekkee loolu am na, ngeen dëgg gi nga xamante ni wàcce naa ko ci alxabibul Mustafa, ngeen dëgg googu la, bi ngeen ko déggee ngeen nangu ko, bi ngeen ko nangu ngeen di ko topp, bu boobaa wali utimma ni'mati alaykum wa la'allakum tahtadun, li nga xam ne moom laa leen waajal ci ay ngëneel ak i xéewal, li nga xam ne moom laa leen waajal ci ay yërmande, li nga xam ne moom laa leen waajal fii ak fee, loola danaa ko matal ba mu mat sëkk. wali utimma ni'mati alaykum, ngeen gis ko, seede ko, ñeneen ñi gis ko, seede ko, ba pare dinaa leen dëgëral ci yoonu njub wi nga xamante ni ci ngeen engagé wu, yoonu njub wuy tax dootu leen dengi dootu leen réeri tamit, te di ngeen am guidance, maanaam di ngeen am lu leen jubal ci seen i jëf ci àdduna, ba pare da ngeen di jub xocc tegu ci yoon wi ba keroog ngeen di dugg Daaru Salaam, kër googu la nga xamante ni moom laa leen waajal. mbokk yi te di nañu déglu li ci tegu. كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. benn aaya rek la, muy aaya téeméer ak juróom fukk ak benn. borom bi subhaanahu wa taala foofu mi ngi wane li nga xamante ni mooy gëdd ak yonent, taxawaay bi nga xam ne moom la war a am, li tax ñu yónni yonent yi. Allah mu ne noonu, loolu, lu mel noonu moom moo tax ñu yónni ci yéen yonent boo xamante ni lii lañ ko sant. yatlu alaykum ayatina, muy benn, dana jàng aaya yi nga xamante ni moo nekk ci alquranul karim. wa yuzakkikum, dana leen sellal, dana leen purifier, muy ñaar. wa yuallikumul kitaaba wal xikma, dana leen jàngal li ci téere bi, te dana leen jàngal xikma bi nga xamante ni moom moo nekk ci téere bi, maanaam sagesse bi nga xamante ni moom la àndal. wa yuallimukum ma lam takunu taalamun, di ñeenteel bi, dina leen jàngal loo xamante ni xamu leen ko woon. bu ñu jëlee tomb bu njëkk bi mooy yatlu alaykum ayatina, dana leen jàngal sunu ay aaya, li nga xamante ni moom moo nekk ci alquranul karim. loolu dafa am lu muy laaj, mooy respect bi nga xamante ni bu ñuy jàng alquran, noonu ko yonent bi jàngalee noonu lañ ko war a jàngalee, noonu mu koy taree noonu lañ ko war a taree, ci
bu ñuy tudd baat yi ñu tudd leen fañ leen war a tuddee maxaarijal xuruuf yi maanaam li nga xamante ni moom mooy articulation wu araf yi maxaarijal xuruuf tudd yi ñu war a tudd araf yi ñu tudd leen nañu leen war a tudde fa ñu leen war a tudde loolu lu ñuy war a jàng la Sëriñ Babacar Si radiallahu taala anhu mi ngi wax ca siinu bilaalin ji ci ne am na ñoo xamante ni dañu am jafe-jafe wu tudd baat yi fa mu war a tuddoo ni ko Bilaal amee woon jafe-jafe ba arab yi reetaan ko ba ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam ni leen yéen a ngi koy reetaan de waaye siin bi muy wax bu naan ashhadu moom bu naan asadu siin boobu muy wax yàlla moom Chine lay dégg waaye nag Serigne Babacar dafa am lu mu ci teg daf ci teg ni nag loolu jafe-jafe boobule ak télé googule nga xam ne nit ki mën na koo am ci buy tudd yenn araf yi bu mu doon mukk aw lay ba tax du góorgóorlu ba mën koo tudd ni mu ko war a mën a tuddee mu joxe ci sax exemple ni loolu dañ ko war a def ngir ñu mën a yéwénal fatihatul kitab bu ñu koy jàng ci sunu ay julli te loolu ci wa yuallimukum yatlu alaykum ayatina ci la bokk kon bu njëkk bi moom mooy jàng alquran ca nañu ko war a jàngee ca respecté maxaarij ci tudd arafe nañu ko war a tuddee ci tajwid ba nañu ko war a defee boole kook nag bu nu ko jàngee ñu boole kook settantal maa tadabbur ni ko alquran di waxee afala yatadabbaruuna alquran waaw lu tax nekkuñu di settantal quran walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilaafan kathiran suñu ko settantalee day dinañu gis ni lii bu jógewul woon ci yàlla dinañ fekk ay contradiction yu bari dinañ fekk lu bari loo xamante ni day woroo feneen fi mu ne afala yatadabbaruuna alqurana ama ala qulubin aqfaluha waaw ñoom lu tax duñu settantal alquran xanaa seen xol yi dañu leen a kànnaar muy wane ni kon booy jàng alquran ca na mu ware di ko settantal pour dégg ko pour jëfe ko dafay ubbi sa xol kànnaar yooyu la nga xam dafa kànnaar xol yi yow doo am kànnaar ci sa xol dafay ubbi sa xol ba leer gi mën laa dugg ba nga mën a jëfandikoo ko kon lii dafay wane ni tomb bu njëkk bi yatlu alaykum ayatina dafay wane ni njàng mi dafa war a tegu ci yoon wi ko yonent bi jàngalee boole kook di ko settantal ngir ñu mën a taataan leer yi nga xamante ni moom lay indaale ndab li nga xam ne mooy sunu xol sell ba mën koo taataan dëgg googu la nga xam ne moom la alquran nekk jóge ci ki nga xam ne moom mooy alxaq moom mooy dëgg ñu wàcce ko ci dëgg wa bil xaqi anzalnahu wa bil xaqi nazal loola ñu mën koo yëg ci sunu bopp ba pare di ko jëfe bés bu jëf jotee ñaareelu tomb yi mbokk yi moom mooy wayu sakkiikum moom mooy sellal gi nga xam ne moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yonent yëpp looloo taxoon ñu wàcce leen yonent bi ci loolu la nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo wuutu yonent yi ñu leen di tuddee al ulama ñu donn yonent yi ci loolu nga xam ne mooy seen warugar ci seen kemtalaayal kattan loolu yi tamit daf leen a war moom mooy sellal gi ñuy sellal nit ñi mais naka la ñuy sellalee nit ñi sellal gi moom mooy fexe ba jikko yi nga xamante ni du jikko yi ñu bëgg ñu dindi ko ci sunu bopp dugal jikko yi nga xamante ni mooy jikko yi ñu bëgg yàlla bëgg ko yonent bi noonu la doon yare ñi nga xam ne ñooy saxaaba yi parce que éducation la yar la boo xam ne dañ koy def ñi nga xam ne ñoom nga àndal bu dee ab sëriñ la ay taalibeem la yonent bi ñi nga xam ne ñoom ñooy ummaam ñi ko wuutu yi tamit ñi leen topp di wut si ci ñoom xam-xam loola daf cee war a bokk purification boobu sellal googu leen yar leen ci lan yar leen ci lépp loo xamante ni dafay gàllankoor rooxu nit di gàllankoor xolu nit ci wàllu jikko yu bon ñu dindi ko bu njëkk bi purifier seen xol ba dootul amati shirk sellal seenu ngëm ba dootul amati benn xeetu bokkaale gu dijjëg bokkaale gu sew ñoo ci yam yàlla kese yàlla rek yàlla moom rek comme ni ko sunu maam Ibrahim jàngalee woon bi nga xamante ni alquran boobu ba léegi mi ñu koy won millata ibrahima xanifan wa ma kaana min al mushrikin ñu remplacer lépp luy xeetu bokkaale ñu dindi ko ba mu set wecc ñu dugal ci sunu xol tawxiid bu mat sëkk ba mu fees dell beneen bi mooy nañu sellal dañuy jàngal dañuy yar ci ñu raxas suñu xol ak suñu xel ci lépp loo xamante ni dafay niru wanu
maanaam lépp looy def di ko wane, di wane yaay kan, di wane yow loo mën, di wane yow loo xam. lépp looy def rek wanu moom moo tax nga di ko def, waaye yàlla taxul nga di ko def. lépp looy def wan nit ñi ni mën nga ko moom moo tax nga di ko def. loolu dafa bokk ci gàllankoor yi nga xam ne dafay tax nit du yegg ci borom bi subhaanahu wa taala. wa yuzakkikum boobule yonent bi daf ko doon setal ba mu set wecc ci ñi nga xam ne nekkoon na wanu nekkoon na ci ñoom, wane ñoom ñooy kan ñoom nekkoon na ci ñoom, naw seen jëfi bopp nekkoon na ci ñoom. mu setal ko ba nga xamante ni daf koy dindi, mu remplacer ko li nga xam ne moom mooy al ixlaas, muy désintéressement, moom mooy sellal li ngay def ngir yàlla. bi ci des dañuy yar ñi nga xam ne ñoom la ñu war a nekkal, ñoom la ñuy nekkal. ñu yar leen ci lépp loo xamante ni xeeti fen la, wax lu dul dëgg, toxal loo xamante ni du dëgg, wax loo xamante ni amul cislaay, wax loo xamante ni du defar. ñu dindi ko ci sunuy xol ak ci sunuy jëfin, dindi ko ci sunuy aada ak ci sunuy habitude. ñu remplacer ko dëggu gi nga xamante ni moom mooy as-sidq, waaye dëggu gu ànd ak maandu, waaye dëggu gu ànd ak defar. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci wa yuzakkikum boobule, ci sellal googu nga xam ne daf ñu koy sellal, ñu jàng ñu sellal sunuy jëf ak sunuy jikko. mu jàngal ñu bàyyi li nga xamante ni moom mooy wor, la trahison. lépp loo xamante ni waxante nañ ko ak doomu aadama, lépp loo xamante ni jëflante nañ ko ak doomu aadama, ñu fexe ba sàmm ca la ñu jëflanteeg moom ak la ñu waxlanteeg moom, sàmm sunu kàddoo. li Sëriñ Babacar Sy radiyallahu daan wax, gor dafay sàmm kàddoom, te jullit mooy goru gor ñi. d'ailleurs yàlla daf ñuy mettre en garde ci loolu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yar ci nit ñi ba ñu bàyyi lépp luy niroog wor, fexe ba nekk ñoo xamante ni ñu mën a wóolu lañu, ñoo xam ne boo leen dénkee sa kóllëre dina la wóor ni sa kóllëre dinañ ko sàmm. yaa ayyuhal ladina amanu la ñu alquran wax, yéen ñi nga xam ne gëm leen. yaa ayyuhal ladina amanu, yéen ñi nga xam ne yéenay woote woon ni da ngeen a gëm. laa taxuunullaha, bu leen wor yàlla, war rasula, bu leen wor yonent bi, wa taxunu amaanaatikum, bu leen wor ñi leen dénk seeni kóllëre, wa antum taalamun, fekk yéen a ko tey. li nga xamante ni mën nañ koo jàppee comme résumé ci wa yuzakkikum daal, moom mooy daf ñuy wàcce, yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ñuy yar ci loolu, yar ñu ci ñu wàcc ci fi nga xam ne fa la ñu yéeg, defe na ñun ñoo gën ñëpp, muy tiitaru, muy orgueil, muy rëy. ñu wàcc ci fañu ca taxaw te toog ci basanu humilité, basanu toroxlu. moytu leen nag defe ne toroxlu mooy nangu ku la toroxal. toroxlu nit moom moo koy defal boppam, moom mooy humilité. waaye toroxal nit, loolu dañ koy tere, te benn doomu aadama warula nangu ku la toroxal. yonent bi ci wa yuzakkikum boobu la daf ñuy jàngal ci ñu wàcc rëy, nekk nit ñu simple, nit ñu woyof, wàcc bañante, toog ci basanu bëggante, toog ci basanu yërëmante, toog ci basanu nawlente. moom daal buñ ko doon ëmbëstal, lii nga xam ne moom la alquran wax, wa innaka la ala xuluqin azim, yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ci wàllu jikko, ci wàllu éthique. wa yuzakkikum loolu la ciy jublu. ñu fexe ba lii jikkoy yonent bi ba ñu taggee ko ñun jikko ya nga xam ne wuute na ak ñoom, ñu leen di bàyyi benn par benn, di jël ci jukkee yonent bi benn par benn, ba nga xam ne dinañu juboo ak sunu borom. ci wa yuzakkikum boobule, ci sellal googule nga xam ne moom la yonent bi war a di def, te moom la def. wa yuzakkikum boobule nga xamante ni mooy éduquer à l'éthique. wa yuzakkikum boobule nga xam ne mooy yar nit ki ba lépp loo xamante ni jikko ju bon la génn ci moom, la koy wuutu nekk jikko ju baax. looloo indi tasawuf, looloo indi soufisme bi nga xam ne ci la suñu tariqa yi soso, te moom la suñu tariqa yi di jàngale. léegi nag des na képp kenn ci ñun ak tariqa boo mënti bopp, nga natt sa bopp ci jikko yi nga xam ne wa yuzakkikum moom lay diir. nga natt ci sa bopp, seet ba xam dese nga ci, la nga ca dese nga fexe ba yow ak ki nga xam ne moom nga yaakaar mu dimbali la ci, ngeen fexe ba jikko yooyee des, ñu mel ni ay xob yu wow wadd génn ci yow, la leen di remplacer nekk yeneeni xob yoo xam ne xob yu yees lañ. mbokk yu teddi, nañu seet ñetteelu tomb bi, moom mooy yuallikumul kitaaba wal xikma. yonent bi daf leen di jàngal téere bi, di leen jàngal xikma bi ci téere bi.
lan mooy jàngal téere bi bokkul ak di ko jàng di ko réciter bii jàng pour xam ko la jàng pour xam aaya yi la jàng pour xam ko ci anam yi mu am yépp moo xam la nga xam ne dafay wax démb nga xam ko la nga xam ne day wax tey nga xam ko la nga xam ne day wax diggante nit ak nit ci biir jamono nga xam ko la nga xam ne dañ ko war a attewoo ci sunuy jaamu yàlla nga xam ko la nga xam ne dafay wane ëllëg ni mu mel ak la ñuy xaar nga xam ko nga xam la nga xam ne daf lay jañax ci nga dem wuti xam-xam ak bépp xeeti xam-xam bu mu mënti doon dale ko ci xam-xam balay tax a xam la ca gannaaw jant ba ca xam-xam bi lay tax a xam li ci sa biir xol li ci sa biir yuur li ci biir suuf ak li ci biir ndox yi loolu lépp nga xam ko ba ci xam-xam nga xam aussi li nga xamante ni moom moo aju ci jikko yi nga xam ne moom la yàlla gërëm ak yi nga xam ne moom la yàlla xarab nga xam ko loolu mooy yuallimukumul kitaab bu leen yam ci yuallimukumul kitaab wal hikmata mu xamal leen ni tamit sagesse bi nga xamante ni moom moo nekk ci biir téere bi ak ci biir aaya yi mu jàngal leen naka ngeen di mënee yar leen ba ngeen mën a comprendre mën a dégg lii aaya yi wund ci kaw ak li nga xam ne moom la wund ci biir ñu xam li nga xamante ni moom moo fees ak li nga xamante ni moom moo nëbbu ñu xam li nga xamante ni moom la ñuy doxal ak li nga xamante ni doxalatuñ ko xam ngeen ni jàng ngeen ca aaya yi njëkk ya que sunu borom subhanahu wa taala dafay wax ma nansax min ayatin aw nunsiha nati bi xayrin minha aw misliha dafay wax ni dana nasaxal ay aaya dana abrogé ay aaya yooyu tamit dafa bokk ci yuallimukumul kitaab xam yi nga xamante ni mooy dox ba naga ni ak yi nga xamante ni doxatul donte mi ngi ci biir téere bi mu jàngal la ci wa yuallimukumul kitaaba wal hikmata mu jàngal yi tamit naka ngay xàmmeewee nu ñu mën a jëfandikoo aaya yi nit ñi mën koo nangu goo xamante ni nañ ko doxal gu àndul ak ñu doxal ko par force mais doxal ko parce que dañ koo nangu parce que dañ koo dégg parce que dañ koo bëgg parce que dañu bëgg juboo ak seen borom loolu le ku tedd ki sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko ci anam yépp ci waxam jàngale na ko ci jëfam moom mooy li ñuy tuddee sunna wu yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam waaye jàngal na lay nii tamit asraar yi siru yi mbóot yi nga xam ni moom la alquran ëmb te mbóot yooyu nag am na ci loo xamante ni kenn du ko xam ku dul ñi nga xamante ni ñoom la yàlla tànn ñu bokk ci ñi ko xam moom xam ay mbiram al aarifuuna billah bi ci mujj moom mooy gannaaw yuallimukumul kitaaba wal hikma la ca mujj mooy wa yuallimukum ma lam takunu taalamuun mu jàngal leen nag loo xam ne nekkul woon sax ci li ngeen di xam li nga xamante ni jàngal na ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale na ko te bokkul woon ci lii arab yi xamoon wala li ñu yaakaarul woon ni war nañ koo xam te ba nëga ni nag am na loo xamante ni mi ngi ñu koy jàngal ci biir téere bi moo ñu koy jàngal ñu koy tegtaloo ci njàngalem yonent bu tedd sallallahu alayhi wa sallam aarifuun yi li nga xamante ni am na lu bari lu ñu xamul woon alquran moo ñu koy xamal ci wàllu science ci wàllu doxalinu jamono ci wàllu tëralin ci sunuy diggante ci wàllu kilifa ak ki mu yilif ci wàllu waajur ak ki mu jur ci wàllu loolu lépp alquran mi ngi ñu ciy jàngal loo xam ne nekkuñu woon di ko xam mais li nga xam ne ku tedd ki sallallahu alayhi wa al jàngal na ko askan wi jàngal na ko umma bi li nga xam ne mën nañ ko tudd mu njëkk moom mooy tawxiid mbokk yi tawxiid dafa am solo wéetal yàlla dafa am solo xam ne yàlla rekk la xam ne yàlla moom kott la bu ñu mënoon a xerewlu ba mën a imaginer yàlla nekkam googu mu nekkoon te sàkkagul dara ba dara googee nekk di ko sant sax ca amal ga mu ko amal nga imaginer yàlla moomu nga xam ne moom rek la dara wéttaliwu ko donte yàlla du wéet ci waxin rek la ñu wax dara wéttaliwu ko sàkkul dara loo xam ne ma ngi koy nekk di wax alhamdulillah yàlla joojee ci wéetaayam boobee bu dee dañuy def tawxiid dañuy fexe ba imaginer yàlla moomee xam ne moom rek la moom moo amal lépp ki ñu yónni ci ñun jàngal ñun nu ñuy wéetalee borom bi kooku bokk na wa yuallimukum ma lam takunu taalamun
jàngal nañu itamit ci biir alquranul karim ay mbiri démb yoo xamante ni xamuñu ko woon alquran nettali ñu ko ñu xam ko ci yeneen umma yi ci yeneen xeet yi nañu daan dunde la ñu jànkoonteel wa yuallimukum ma lam takunu taalamun mi ngi foofu jàngal nañu yi tamit yàlla ca nekkam ga mu nekk moom namu ko soobe mu sàkk ñoo xamante ni ñoom lay dénk di leen yónni ñuy dem ak dikk muy ay malaayikaam ak seeni melo ak nañuy doxale wa yuallimukum ma lam takunu taalamun jàngal nañu yi tamit ëllëg balaa ñuy dem ci borom bi bu ñu duggee ci bàmmeel situation ba ñuy fekk ca bàmmeel ñan ñooñu fay fekk si ci bàmmeel lan la ñuy waxanteeg ñun ca bàmmeel lan la ñuy gis ca bàmmeel wa yuallimukum ma lam takunu taalamun jàngal nañu itam bu ñu taxawee ci kanamu borom bi bëccëg boobule naka lay mel balaa muy dikk lan mooy xew ci àdduna bi bu dikkee naka lay mel na nit ñi génne ca bàmmeel ya na ku nekk di toppatoowee sa bopp nañuy taxawee ci kanamu borom bi nañuy régler jëf yi ku nekk ak la nga jëf naka la ñenn ñi di jàqee naka la ñenn ñi di amee mbégére naka la borom bi di yërëmee ku ko sopp naka lay dugalee nit ñi aljanna naka la mel safara naka la mel waa aljanna naka la ñuy nekkee waa safara naka la ñuy nekkee loolu du woon lu ñu xam moom moo ñu ko xamal wa yuallimukum ma lam takunu taalamun mu jàngal ñu yi tamit naka la ñuy fexee ba séyale xam-xam ak jikko wa yuallimukum ma lam takunu taalamun ngir ñu mën a nekk ay dëgg-dëggi ñi nga xam ne ñoom ñooy jaami yàlla yi wuutu yi nekkal yàlla ci kaw suuf yàlla kenn mënu ko wuutu ñu nekkal yàlla ci kaw suuf ci ni nga xam ne noonu la bëggee mbokk yi ñi ngi yam foofu bu ëllëgee ñu yeggale 3e partie bi incha allahu taala yàlla na yàlla nangul ñu yàlla na yàlla baal ñu assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu